salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki sunna ñu ngi leen di nuyu islam yi jàmm yàlla nekk ci yéen ak yërmande ak barkeem gis ngeen de lii di alxuraan ak sunna ku ko fi bàyyi rek nit ku ñàkk jom ngay doon nit ku ñàkk classe ngeen xool lii ñu bëgg koo boole ci jaamu yàlla kii di lay nii ak waddi fu ne mu lay jëm fa yëfi ñàkk fayda yu ñàkk personnalité yi ba pare ay jigéen di ko tàccu ngeen xool lii nga xamante ni fi mu toll nii day fecc ba sonn toog keneen jóg góor jóg wala jigéen jóg waaw ñàkk fayda lii alquran la lii sunna la xam ngeen ni lii soree na ak alquran ak sunna yëfi ñàkk fayda yi xam ngeen ni ku ko gis xam ni lii waa ahlu sunna duñ ko def mbokk yi tarixa yi tardel nañ réew mi tarixa yi nii lii tardel na réew mi ndax lii ak jaamu yàlla la lii ak jaamu yàlla la lii mooy lëx wu dëgg nag lii mooy lëx wu dëgg ña yàlla tagg mooy ñi nga xamante ne buñ gisee tëgg ki fooki caaxaan dañ koy moytu dañ ko fay wàcc mais xam ngeen lii feebar la ba pare di askanoo ci islam waaw te li yàlla wax soxlawoo ci dara yor say mbar fegu bopp say wirdi bopp say askari bopp yoo xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam joxe ko di weer di turi jinne moo tax lu ñu defagul rek waaye lu ñu def bum la bett waaw lu ñu def bum la bett yàlla subhanahu wa taala li mu wàcce ci yonentam ku ko xeeb di wut weneen yoon woo xamante ni yaa ngi fay jaar wala ngay déglu beneen waay boo xamante ni yàlla waxul ci moom dara mën ngaa def sax lu raw lii waaw mën ngaa def sax lu raw lii moo tax yàlla nañ ci yàlla musal ci juuyoog yonent bi yàlla subhanahu wa taala de la mu wax mooy wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira ci ko wuuteeg yonent bi ginnaaw ba njub gi leeree nga topp weneen yoon wudul yoonu jullit ñi yonent bi ki saxaabaam nu wallihi ma tawalla dinañ la bàyyee ak la nga topp wa nuslihi jahannam nañ ko lakk ci safara kooke wa saat masira waaw kii moo bon ak mujj ñii di def lii nii seen fitra moo doxatul seen fitra muy jullit gi ñuy judduwaale moo looloo dee seen fitra moo dee waaw bàkkaar yu bari day rey xol waaw ak foog caaxaan day rey xol da koy rey alquran ni falyadhaku qalilan wala yabku kasira jazaan bima kaanu yaksibun di leen reelu néew di jooy lu bari ëllëg dañ leen fay li ngeen doon jëf waaw li ngeen fàggoon lépp dañ leen koy fay sallallahu alayhi wa sallam wax ni law alimtum ma a'lam la dahiktum qalilan wala bakaytum kasira moom xamoon li ma xam di ngeen jooy lu bari di reetaan lu bari di ngeen jooy lu bari di reetaan lu néew yonent bi nee na boo leen xamoon li ma xam di ngeen ni reetaan lu néew di jooy lu bari ndax doomu aadama li koy xaar dafa bari ndax ñii ni bàyyi nañ loolu xel di ñammeeka di fooka caaxaan njaaloo yombu leen lool ndax jaxasoo gi ana islam waaw islam ku bàyyiwul xel alquran ak sunna kersa doo ko am xam ngeen ni kii amul kersa iza lam tastahi fasna ma shi'ta yon sallallahu alayhi wasallam nee na ku amul kersa defal lu la neex ku amul kersa rek defal lu la neex képp koo gis muy fecc rek xam ni amul kersa kooku personnalité am fecc na ko mu yëfi ñàkk fayda yoo xamante ni def seenu géew fi mu toll nii bu sonnee jigéen ay jóg wala góor jóg wala sax ñu fekkente ci géew bi ba pare bëgg koo askanal ci diine boo waxee ñu naan la baatin ay alquran ak loo wax ci yàlla subhanahu wa taala ñu ne la loolu zahir la waaye baatin nii ak naa loo wax ñu ne la mbóot la waaw ngir seeni tappale ki caaxaan ak seenu jubadi waaw seenu jubadi lépp nag ca bopp ba lañ koy gisee njaaloo yombu leen lool bari soxna romb ñeenti soxna romb sax juróomi soxna soo waxee léeg-léeg la ñuy kii mooy sariya tënku leen wa ja'alnaaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwaa'a alladhina la ya'lamun ca suuratu Jaasiya moom la yàlla wax tappale caaxaan yi dañ ko war a bàyyi
ku ci wax nag seen xol yi di jógo ko dal waaw mais lii nii borom kersa du ko def borom kersa du ko def waaw boo waxee alquran rek mu mel ni betteex la ñuy sotti ci seen nopp yi fekk booba dañoo tàmmi caaxaan day delluwaat ci li Abdullah ibn Mas'ud daan wax naan ida haddasa qawman bi hadisin la tablughu qawluhum kaana li ba'dihim fitna léeg-léeg ngay wax ak nit di wax ak ñoom fekk bañ dégg ci yow loo xamante ni tàmmuñu ko woon dañuy jàpp ni fitna la fekk booba ñoom ñoo tàmmu lu bon dëgg moo gëj ci seeni nopp moo tax boo waxee dëgg mu dugg ci seeni nopp rek day mel ni yow mu jël ndox mu sedd rek ne ko ci curux dañuy waddaka dala ko xultoo ko lu ne bàyyi leen xel seen caaxaan yi ngeen teg ko tëgg ak fecc amul ci islam waaw tëgg ak fecc amul ci islam waaw wa ma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa képp koo xamante ne ragal nga ni ngay sa taxawaay sa kanamu borom ëllëg war ngaa moytu topp sa bànneexu ba kenn borom xam-xam ba nag la mu wax mooy aaqatul aqli al hawa fa man ala hawa wa aqluhu faqad naja fa man ala hawa aqluhu faqad naja mu ne xel li koy indil problème chaque jour mooy bànneexu ba kenn képp ku fexe ba sa xel féete kaw sa bànneexu ba kenn rek kooku mucc na waaw Malik ibnu Dinar day wax naan bi sal abdu abdun hammuhu hawahu wa batnu jaam bi gën a yées ci jaam yi mooy jaam bi nga xamante ni bànneexu ba kenam rek waaw lekk naan ak bànneexoog sëy rek yàlla nañ ci yàlla musal ñii yàlla na leen yàlla gindi bañ xam ni yoon wi fii ñu jaar nii subul la waaw déviation la baaxul ci ñoom yàlla rëdd na yoon wi ba mu leer yoon sallam nag ku ko xeebal li fi nekk moom xamal ni waaye di nga te looloy feebar bi nga xamante ni moo leen dal loo wax ñu ne la sariya loolu sariya la bëgg di tappalee wàllu xaqiqa ndax lii xaqiqa la ndax lii dëgg la seetaat seen bopp lépp loo xamante ni salfa ñoo na fi rek di tardel société bi rek jógewul ci waa ahlu sunna dégg ngeen loolu ngeen di dégg noonu dem ba nit ñi war a tëdd takk seeni rajo di yuuxoo ba sonn ku sonn jox sa morom la ci réew mi kenn mënu koo wax ku ko wax nag ñuy bëgg a dee ka fuxee ka waaye nañ ñu noppalu ci seen façon yi lii lépp duñ ci gis waa ahlu sunna ñi askanoo ci alquran ak sunna di ci jéem di ci góorgóorlu ñun ñu leen di woowee ibaadu yeeg wahabit yeeg yooyu yëpp duñ leen gis ci benn tappaleeki caaxaan waaw ñu ngi leen di dénk ragal yàlla bàyyi xel seen borom ñi leen jiite nañ wàññiku ci yi ñu nekk yéen it ngeen góorgóorlu jëfandikoo seeni xel salaamaaleykum wa rahmatullah te bàyyi seen caaxaan yeeg tappale yeeg fecc meeg ngumbaay yeeg njaaloo geeg tux cigarette meeg tux yamba jeeg naan sangara seeg fecc soirée yeeg boîte de nuit yeeg lépp yéen a ko dajal ñi def yooyu ñooy 31 ñooy bokk ci feeti 31 yi bu seen cérémonie yi ñooy ñoom ñoo koy feesal del laa ilaha illa wala ilaha illa islam ji na ku ci nekk da ngay dund lu set yàlla inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yàlla ku teey la du nangu lu dul lu teey inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ddin ala lillahi ddinul xaalis kon yàlla lu set la soxla lu set muy islam ju set islam ju wér mais nekk fii wicce xookat mel ni benn lëppaa lëpp wala yaasu billah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñàkk fayda